asalaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. baa ñu fàttali tur beeg sant bi. Yande Sarr. waaw d'accord Yande ñu ñëwoon nag fekk la fi nga xam ne nag mooy Ouest Foire ndax benn natt boo xam ne nag amoon ngeen ko ñu daal di jël xaalis bi yow lan nga ci woon natt bi da nga doon denc xaalis wala da nga nekkoon kenn koo xam ne da nga doon bind wala lan nga da nga doon participer ci natt bi. man dama doon participer si natt ba man maa yoroon caabi ji. yaa ngi caabi. d'accord waaw. d'accord ndax mën nga ñëw la exactement affaire yi naka nga ko yëgee ak yow bi nga ñëwee gis li nga xam ne mooy scène bi naka lan nga yëg. xale bi de bu muy ñëw si kër gi maa ngi ko naan sax kenn du la xaar añ mu ne ma maa ngi ñëw après dafa ñëw rek yàggul sax mu ñëwaat mu ne kër ga dajji nañ ko léegi si la ñoom ñëpp ñu dawee man ma des foofu ndax kenn nekkul woon foofu te dañuy liggéey foofu te dañoo ubbi woon restaurant baa ngi ubbeeku gaz yàgg si biir ak boutique yi taabalu ndog bi ñoom si léegi ñoom ñëpp ñu daw man ma des foofu bu ñu ñëwee laa ñëw fekk affaire bi nii ñu dajji lépp dugg sama néeg jaxase dajji lii dajji ko laala bi. tey maa ngi lay dégg léegi yaa ngi ne caabi ji ci yow la nekkoon est-ce que nit ki tamit nekkul ne kenn koo xam ne xam ne exactement caabi bi fan la nekk ak li nga xam ne mooy coffre bi fan la nekk nekkul woon tamit que ne caabi la doon wut sa nekk. mën naa am de ndax caabi bi moom duma ko bàyyi si néeg bi sax fii laa koy bàyyi si boutique bi. déedéet mosul ñëw si kër gi. caabi benn caabi kese la. benn caabi la man maa ko mos a yor. waaye mosuma ko depuis 4 ans. mosuma koo indi si kër gi. mais nit ñi xamoon nañu yow yaa yor caabi. waaw ñi bokk si natt bi parce que dañuy natt ba pare dañuy toog ba ma tëj dañuy toog ba ñu tëj ba ñu yóbbu caabi ji kii indi kees bi. waaw. affaire moom la tamit. d'accord bi nga xam ne nag gis nga li nga xam ne moom moo fi xew ak deret bi nga xam ne nit ki bàyyi na ko fi ak xaalis bi nga xam ne nag tey yéen ñëpp ngeen yaakaaroon ci pour mën a faj seen soxla ci tabaski bi instant boobu nga xam ne ñëw nga dugg ci biir kër gi gis affaire yi lan moo nekkoon sa réaction. ma ñëwee moom damaa sokke damaa tiit. parce que dafa tas yaakaaru mbooloo. dafa tas yaakaar. wallaahi man ba ma ñëwee képp ku ma yor numéro ma bokk si natt bi rek woo naa la ma ñëwee képp ku ma yor numéro ma bokk si natt bi rek woo naa la nga ñëw. waaw ma ne leen ba dajale nit ñoo ñëw ci natt bi ñeneen ñoo xam ne peut-être xamante woo leen. ku bokk si natt bi rek yor naa seen numéro. waaw seen numéro yëpp a ngi fii. naka ngeen def ba dajale nit ñooñu noonu dañu nekkoon seen client ngeen wax leen waxu natt bi ba tax ñoom ñu bokk ci wala ñoom dañu nekk seen dëkkandoo. waaw suñu dëkkandoo la nag dañoo yàgg fii. waaw depuis ñaata ngeen fa nekk. fii nii. fii Ouest Foire. depuis 2015. 2015 ba tey ci même kër gi ngeen nekk. waaw kër gii ren lañ fi ñëw kër gële lañ nekkoon foofu boutique bi nekk noonu fi ñu liggéey. waaw foofu moom mosuñu fa am problème. seen dëkkuwaay bi naka la demee yéen ay mbokk ngeen ñëw jël appartement bi dëkk fi. waaw wala dox daje la. déedéet amul benn dox daje ñun ñëpp ay mbokk lañ. ay mbokk ngeen. waaw. ngeen ñëw organisé wu dëkk fii nii kii ba. waaw ñun ñi dëkkoon fii ñun ñoo dëkkoon fële. après ñu waxtaan daal ñu ne nañ jël appartement moo gën a yaatu après ñu jël appartement. ñëw fii. loolu moo ñu indi fii. d'accord bi mbir mi amee aussi amul kenn koo xam ne xëy na sa xel dem na ci moom que ne moo war a def lu ni mel wala peut-être mu indiqué ki nga xam ne moo def lu ni mel. déedéet man moom wax dëgg fa yàlla sama xel dem si kenn man dama koo yaakaarewul kenn daal. xam nga lu la bettu man la. waaw bu dee fii la tamit mën naa am mu nekk fii waaye bett na ma lool. mbir mi amee aussi amul kenn koo xam ne xëy na moom nu mu doon comporté wu nu mu meloon ak yéen xaw na changé wala kenn koo xam ne tey jii peut-être moom mu ngi réservé wu. man nag bu affaire bi xewee ba léegi damaa toogul. maa ngi dem si sëriñ si. maa ngi dem foire am naa foire 4 fois. dem bu dig laa xëy ba ay 2 heures laaj si tey damaa waroon dem foofu après ma woote. ñu ne ma noppalekul ba suba. tooguma daal pour xool nit. loolu moo tax. sëriñ si ñoom lan la leen wax. sëriñ si ñoom lan la leen wax. sëriñ si sëriñ si de ñii dañu naan dinañ feeñ ñii naan góor ak jigéen la ñii naan lekkaguñ ko da koo denc ak. loolu de la ñuy wax. mais am ngeen yaakaar ne da ngeen ko gisaat. man de am naa yaakaar naa ko gis su police ak gendarmerie ak section de recherche
suñ defee seen liggéey yaakaar naa dinañ ko gis. bi ñu ñëwee laajte nañ caméra yi ñu nekk yor caméra borom caméra bi nekku fi dafa tukki. waaw. ñu nekk ci biir kër gi ñu amul kenn koo xam ne jox nañu caméra wala ñu leen. ñu nekk ci kër gi ñoom amul kenn koo xam ne yor na caméra wala kenn koo xam ne gis na heure bi nga xam ne nag mbir mi am na mu kenn dugg ci biir kër. déedéet. amul benn témoin. amul benn témoin de xale bi daal moo ñëw daal woote xale bi daal moo ñëw gis. waaw xale bi daal moo ñu yëg. sànq ba tey maa ngi dégg ñu naan buntu kër gi dañ ko daal di tëj est-ce que caabi kër gi ñëpp ñoo ko daal di yor ku ci nekk da nga yor sa caabi boobu wala exactement noonu. waaw ku ci nekk dafa yor sa caabi boobu parce que caabi ji 4 caabi la. caabi kër gi. waaw 4 caabi. waaw. bi mbir mi amee est-ce que tamit ñu wootewaat ngeen képp koo xam ne yor nga caabi mu andi caabi. man moom bi mbir mi amee damaa daal di dem xool sama caabi gis ko waaye ñeneen ñi moom laa cuma leen ndax xool nañ seen caabi. waaw sama caabi su ma demee sama kaw frigo bële laa koy aj. frigo mooy fan ci restaurant bi. de si boutique bi. ci boutique bi la nekk. waaw. amul benn instant boo xam ne tamit seetlu nga sa caabi daal di leen. déedéet. yow toujours sa caabi nga jot. waaw. d'accord. dañoo lay jaajëfal baax sa kàddu bu mujj sama kàddu bu mujj mooy maa ngi leen di remercier di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla barkeel seen liggéey di ñaan yàlla niital ñu suñu sàcc di ñaan autorité yi ñu def seen liggéey ba suñu xaalis bi feeñ loolu la am na ma see wax.